sëriñ Xaadim Seck ku yàlla may la ci wàllu xam-xamu lasaraal dafa jàng ba pare donn ko ci waajuram ba tax na yow mi bëgg listixaar maanaam ñi fanaanoo la wala ñi seetal la seet jooni waaw kay jooni laa wax de maanaam da ngay woote bala ngay coupé seetal la ak seet boo bëgg nag moo xam sa avenir nga bëgg a seet wala dafa am koy bëgganteet nga bëgg a seet seen diggante wala dafa am lu la réer nga bëgg a seet fu mu nekk wala yeneen ak yeneen yoo xam ne bëgg nga ko seet jokkoo ak sëriñ Xaadim Seck ci numéro bii ji feeñ ci écran yow mi am jëkkër wala nga am jabar sa jëkkër wala sa jabar wan la gannaaw yow mi am koy bëgganteel tamit nga bëgg a ñàkk seen diggante ba nga xam ne yàq du ci mën dara demal nga seeti ki nga xam ne moo nekk Serigne Khadim Seck wala nga jokkoo ak moom ci numéro bii bu la neexee sax bul déplacé wu toogal fi nga toog woo ko wax ko sa soxla mu daal di la ko fajal si saa si ku ne xam na ne examen yi ñëw na ba noppi da nga bëgg am ay notes yu baax maanaam nga am ay résultats yoo xam ne yu baax lay doon yaa xam ban classe ngay def nga bëgg am résultat nga bëgg a bokk ci première yi nag laa la wax de ci 10 premières yi seetal ki nga xam ne moom moo nekk Serigne Khadim wala nga jokkoo ak moom ci numéro bii di 77 913 85 63 Serigne Khadim Seck daal di la saafara loolu yow mi nga xam ne da nga bëgg lijjanti kayit mu tëla damal nga jokkoo ak ki nga xam ne moo nekk Serigne Khadim bi ci gën a yéeme nag yow mi nga xam ne da ngaa yor Serigne Khadim Seck ne da koy faj définitivement boo ñëwee mu faj ko ci diir bu gàtt kon Serigne Khadim Seck daal foo nekkoon man jaaxal na ma Serigne Khadim Seck daal vite fait bien fait gën a gaaw gën a wóor. Bete bande annonce épisode 53 salaamaaleykum maa ngi lay dalal ak jàmm seen bi 3STV maa ngi lay demande nga abonné bu nekkee abonné ko aimé sunu vidéo may ñu ay kër ci commentaire yi te activé cloche notification bi danañu koy dooree diggante Maxu mu ndaw mi ak ki nga xam ne moo nekk Jeena Bataal ndax Père Ndiaga li nga xam ne waxoon na ko Fatim Thiam moom mooy dimanche gi naa leen maye ñu sëyi te balaa booba dina ci dox tànk yi nga xam ne war na ko ci dox loolu waral Père Ndiaga daal di dem seeti ki nga xam ne moom moo nekk Maxu mu ndaw nag bi mu gisee Père Ndiaga daal dina tiit lool tàggoog sagoom parce que jàpp na ne Père Ndiaga moom warut ñëw ci kër gi heure yi même bu ñëwee yan tànk ma war a andi waaye Maxu nag xam naa ne dina mujjee dal parce que Père Ndiaga leen rek moom moo ko andi ci kër gi mooy digganteem ak nga xam ne moom moo nekk Jeena Bataal te Père Ndiaga wax na ko loolu waaye nag liy wax ji tey wax ji mooy Père Ndiaga dafa du jóg pour dox tànki jàmm pour daganal diggante Maxu mi ak nga xam ne moo nekk Jeena Bataal ndax waxoon naa ne Père Ndiaga mi gannaaw bi nga xam ne jógee na umra lu bëri dina ko changé te loolu lañ nekk di gis ba fi mu nekk nii moom mii di Père Ndiaga nag mu ngi jox tànki jàmm pour diggante ak ki nga xam ne moom moo nekk ñaari famille yi daal di juboo daal di nekk benn comme dem nañ ba dugalante ñu nekk famille boo xam ne benn famille te loolu mooy loo xam ne lu mënul ñàkk lay doon ki nga xam ne moo nekk Jeena Bataal nag moom waxtaan na ak yaayam daal di ko xamal carrément que ne nag sama diggante ak Maxu bu nekkee sëy bi nag da nga taxaw ne du am man li may def leen la mooy buub samay bagage dem Angleterre daal di fa toog moom Fatim Thiam nag xam naa ne loolu du nangu benn yoon Jeena Bataal di buub ay bagage am di génn Sénégal di dem feneen pour mu bañ sëy bi rek Badiane nag mu ngi ciy dox tànk jàmm ba léegi moom mii di Badiane moom ku ne bàyyi na Badiane ba léegi moom mu ngi taxaw am taxawaay boo xam ne diggante xar yi taxawaay bu rafet la ndax coow li lu mu rëy après moom nee na coow li moom lañ koy këpp ndax Père Ndiaga moom lay ragal ci mbir kontaan naa bi ma gisee ñett ñi toogaat ñett ñoo xam ne seen diggante ñoom ñaar depuis ñoom ñett ñi depuis ñu nekk xale ba léegi ñooy ànd kon il est le temps ñu juboo diggante Maxu ak ki nga xam ne moom moo nekk Xissa ñoon la nag ñoom ñu juboo te Papa Seck rek moom moo leen mën a jubale ñoom ñett ñi nag dafa am rôle boo xam ne dañ ko doon joué ci affaire bi loolu bu rëy kon nag il est temps ñoom it ñu suudewu waat benn li nga xam ne moo doxoon seen diggante ñu teg ko ci suuf Fatim Thiam nag li nga nekk bee ba nga génn ci ndax diggante ki nga xam ne moo nekk Maxu mu ndaw ak ki nga xam ne moo nekk Jeena Bataal Père Ndiaga lim la waxoon loolu yow xam nga ne carrément Père Ndiaga lim la waxoon da koy def kon li war mooy nga jéem a rafet ci mbir mi ndax instant toll nii bay wees na mbuus rafet rek mu nga ci mën a def pour sa diggante ak nga xam ne moom moo nekk say askan sa famille mën a rafet boo deful loolu rek après luy ñaaw ci yow lay jóge ndax Père Ndiaga moom waxam kenn mënu ko teggi ndax loolu wax na leen ko wax na li muy wax ba pare te dina ko jëf ko nag weesuwul mu dàmb ak fi nga xam ne moom moo nekk taaleen mu toog ak nga xam ne moom moo nekk Maxu mu ndaw daal di waxtaan ak moom xamal ko carrément que ni comme dimanche léegi mu ñëw léegi nag li ma bëgg moom mooy ndax pare nga pour jël ki nga xam ne moom moo nekk Jeena Bataal moom Maxu mi nag carrément pare na gauche pare na droite kon nag mbir mi amul tànk gannaaw tànk kanam rek la am avancé rek amul alweer benn yoon kon nag Maxu mu ndaw moom pare na 100%.
lii nag la ñuy wax waajur dina amal doom ak waaye doom it dina amel waajur li nga xam ne moom moo nekk ak diggante Papa Seck ak yaayam ji ci mère Darou gannaaw bi nga xam ne Papa Seck moom ajoon na lenge yi tey nag mu fas kii ne wàccee li nga xam ne moom la ajoon moom mii di mère Darou nag lim ko tontu loolu yaakaar naa ne leer na ci boppam moom mii di Papa Seck ndax amut fenn foo xam ne bëtam xonq na fa te yaayam ji taxawut amut lenn loo xam ne métti na ko wala naqari na ko te yaayam taxawut taxawaay bi nga xam ne moom la ci war a taxaw gannaaw bi nga xam ne papaam génn àddina ba léegi yaayam mosut dégg alxayri déggaatu ko benn yoon te yaayam dafa décidé continuer ba léegi di li nga xam ne moom moo amoon mu décidé loolu continuer moom mi di Papa Seck nag erreur mentale la def ci diggante ki nga xam ne moo nekk yaayam ak ki ko bëggoon tam bi ñu demee ci côté Père Fodé moom it mu ngi waxtaan ak njabootam di leen xamal carrément que ni dama bëgg a jël ki nga xam ne moom moo nekk Issa Ndiaye indi ko sama wet Amy Mbaye nag position bi nga xam ne am na ko ci loolu ñun jàppoon nañ ne Amy Mbaye wax dëgg fa yàlla waratu na am position boobu waaye nag mère Issa moom dafa neexuti ñeme parce que moom li mu fi def lépp daf na yàng nag waaye loolu tere loolu yëpp mère Issa mi mu changé li nga xam ne moom moo nekk jukkoom ndax moom mi gis nañ ko tamit muy waxtaan ak nga xam ne moom moo nekk Idi nag daal di ko xamal carrément que ni gis naa ne Père Fodé mi paa bu baax la jantal paa la te aussi ñun bëgg nañ ko kon yow jéem la def la tout waxtaan ak sa xel waxtaan ak sa ngeganaay day métti rek waaye ki nga xam ne moom moo nekk Père Fodé ak mère Issa Ndiaye man jàpp naa ne ñoom dañ dellu daal di nekk ñoo xam ne dañuy takkante daal di sëy ndax gannaaw bi nga xam ne seen doom yi ñu ci am taxawaay bi nga xam ne moom lañ ci am mi moo lii rek moom daf may neex loolu ndax boo xoolee Papa Seck mu ngi dox ay tànki jàmm pour yaayam mën a delloo ak ki nga xam ne moom moo nekk paa bi pour mën a am beneen jëkkër ki nga xam ne moom moo nekk Père Fodé moom it mu ngi dox ay tànkam pour jël ki nga xam ne moom moo nekk Issa Ndiaye waaye tamit bu ñu xoolee ci wet gi ki nga xam ne moom moo nekk Ramata moom mu ngi pere pour nekk ak ki nga xam ne moom moo nekk Idi moom pere na def na la tout pour sëy ak ki nga xam ne moom moo nekk Idi parce que da koy yàgg bëgg te terewul Idi dafa sida moom mu taxaw carrément pour affronter loolu noonu ba tax na Ibrahima kàddu yi nga xam ne wax na ko Idi man fii lay xaar mag lii lay jëriñ rek wax dëgg fa yàlla wax na ko ay kàddu yoo xam ne kàddu yu daal xelam la kàddu yu koy dalal la pour mu mën a nekk ak nga xam ne moom moo nekk Ramata ci jamono bi mu nekk nii dafa raar jigéen bu koo xam ne dala gis nga nekk ci ay feebar moom mu ñëw fas kii na ànd ak yow loolu yombul de wax dëgg fa yàlla Idi ko yàgg wax àddina amul solo kon Idi war na mën a defaraatam viam maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ak topp bi jaa ngeen jëf ba beneen